asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal ci Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo bi ñuy def nii nag vidéo comme ni ngeen ko xamee courrier AdSense la courrier ñooy priorité. Vidéo onglet promotion lañ préparé woon pour def ko mais malheureusement comme dañoo jot si courrier yi mooy priorité voilà. Incha allah dinañ ñëw ci ngoon gi def beneen vidéo boo xam ne ci onglet bu bees bi am ci studio bi la muy onglet promotion. li nga xam ne tamit am na dafa xibaar bu fi ñëw muy suñu mbokk youtubeur Mohamed Baba may nañ ko tey liberté provisoire waaye jot nañ sànq information bi ci groupe WhatsApp YouTube solution vérifié ko ci Islam Pro ci Facebook bi woo soxna mu confirmé ñu ko kon mën nañ ko wax ni jot na liberté provisoire am tey ñu koy ñaanal yàlla nag liberté définitive topp ci voilà lañ ko doon toppee ñu teggi ko bàyyi ko parce que tamit lañ ko doon toppee peut-être du ma ne jar na ko wala jar ko parce que loolu tam appréciation la boo xam ne ku nekk ña ko plainte version bañ koy gisee ak keneen version bu des du bokk oto duñ dugg si loolu li ñu dugg mooy lañ ko toppee jarul tëj nit juróom benn weer loolu moom mooy li wér voilà fii nag moom lu jar am allamaan ñu tëj lu jar tëj ñu tëj te du noonu am na yoo xam ne mën nga allamaan nit ki mais soxlu nga koy tëj prison quoi wala quand même sa prison tamit doy na war daal pour ñu bañ ci wax lu offense ay nit ñi yem foofu parce que dëkk bi moom léegi dafa naqaree waxee voilà. courrier yi nga xam ne ñëw nañ fi nag bi su jiitu mooy Jaata Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na El Hadj Ibrahima Cissé Thiep sa courrier ñëw na ak Ibrahima Diop sa courrier ñëw na Ibrahima Korta boobu maa ko war a valider sa courrier ñëw na ak Xaadim Mbàkke sa courrier ñëw na Bàcci Wàcc sa courrier ñëw na ak Bàcci Seck waaw courrier yooyu mooy courrier AdSense fi ñëw seen borom bu ñu seetaanee vidéo bi te contacté gu ma leen waaw mun nañ ma contacter pour jot courrier yi ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe seen ay courrier vidéo bi boo ko seetaanee ba pare description vidéo bi maanaam dinaa leen wax nan nga war a def wala boog loolu sax day gudd soo ko seetaanee da nga am jafe-jafe sa courrier AdSense nga envoyé ma message WhatsApp pour xam nan ngay def ba récupérer sa courrier yi su fekkee am jafe-jafe pour récupérer ko parce que validation AdSense c'est obligatoire mais vidéo yi ñu ci def ay vidéo privé la boo amee jafe-jafe ci sa AdSense boo ñu contacter dinañ la envoyé vidéo nga seetaan ko xam nan ngay def ba sa courrier mën a ñëw nii nga jot si incha allah rabbi li ci des comme li ñu leen wax sànq ci kanam dinañ def ci ngoon gi dinañ def vidéo pour onglet promotion bu bees bi incha allah rabbi voilà. fan yii nag gëjoon nañ dugal vidéo parce que yeneen liggéey ñii liggéey suuf ci ay site internet ak yooyu léeg-léeg moo ñu jëlal temps te dafay nekk ay liggéey loo xam dafay laaj concentration parce que doo ko mën a boole di def ay vidéo mais incha allah dinañ gën a concentré wu ci vidéo yi bu ñu mënutoo dinañ jéem a publier chaque jour vidéo bu mënul nekk tam dinañ xool nu ñuy organiser woom vidéo yi di bañ a yéex a dugg incha allah rabbi waaw parce que bëri na lu ñu war a def ci YouTube bi surtout ci mois de juin bi comme ni ñu leen ko waxee woon am na lu ñu leen waxoon ne leen dinañ ñëw ci formation YouTube Pro waaye incha allah rabbi mois de juin bu ñu ci duggee bala moo jeex balaa le 30 juin incha allah formation boobu dinañ leen wax nan la demee ku ci bëgg a bokk nan ngay def voilà incha allah dinañ xool nag nuñ koy fusionner ak YouTube solution bi ak formation Filmora bi pour ñu jàng montage formation Filmora bi tam dinañ ko revoir xool nuñ koy defee formation montage vidéo rek de manière globale waaw bañ a nekk formation pour ci logiciel Filmora kese mais nekk formation montage nga xam ni ay logiciel montage yu bokkul lañ ci jàngale loolu tam dinañ si ñëw incha allah rabbi dinañ ñëw tamit ci non loolu dinañ ko may voilà moo gën a wóor parce que tamit mën naa ko annoncer te du ma am peut-être du ma am temps pour def ko voilà yi nga xam ne moom di wóor na ma décidé naa pour def ko naa yem ci yooyu rek voilà kon xam naa ñu ngi leen jox rendez-vous ba ci kanam vidéo bi ñuy dugal si ngoon nga xam ni dafay jëm ci li nga xam mooy onglet promotion mooy lan mooy boost rek soo bëggee def publicité sa benn vidéo YouTube nga bëgg a fay waa YouTube pour ñu waneel la ko lu gën a bari nga booster ko pour mu am visibilité bu baax a baax moo xam publicité la moo xam série booy dawal la moo xam daal yow daal lu la neex looy def ci vidéo bi rek mais da nga ko bëgg a booster léegi YouTube dafa defoon boo cliquer pour booster da lay yóbbu ci Google léegi ci biir YouTube nga koy defee nag loolu après dañ ñëw si ngoon di def ci vidéo wan leen pour ñu ko bëgg a def waa nan lañ koy defee incha allah jërëjëf